asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi li ngeen gis noonu seen écran ay jaaru aqiiqa la jaaru aqiiqa yoo xam ne nag bokkut ak yi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii Sénégal waaye dafa am koo xam ne suñu abonné yi la bokk daf ñuy seetaan te bu nekk sa Turquie nga xam ne moo ma ko yónnee mooy yi ngeen gis nii yëpp wax dëgg yàlla mu nekk ay jaar yoo xam ne xaalis piir la ànd ak aqiiqa ginnaaw loolu itam jaaru yi dañ koy liggéey su turu nit ki ak turu yaayam. ndax doomu aadama bu nekk ak jafe-jafeem yow mi nga xam ne bëgg nga jaaro bi doo yem rek si takk ko mais da nga bëgg itam jaaro bi am lu mu la jëriñ bu fekkee ne si wàllu kaaraange la si wàllu ubbeekaay la si wàllu liggéey la si wàllu ut la si wàllu tawféex la si wàllu bayra la lu mu mënti doon bu ko defee boobaa da ngay wax xam nga loolu nit ki lay concerné su boobaa sa tur lañ koy liggéey ak sa turu yaay bu fekkee ne nag da nga bëgg jaaro boo xam ne dañ koy liggéey su xaati murabba wala musallas boo xam ne da ngaa bëgg diggante bu neex sa diggante yow ak sa borom kër wala sa diggante yow ak sa jabar wala sa diggante yow ak ki nga bëggante su ko defee su boobaa itam lu leen di ko liggéey boobaa dañuy soxla ñaari mais nag ñii par kilo lañu jaay quoi nga seel na ci lu sëy loolu ngeen bàyyi ko xel incha allah comme yàlla dafa dogal nag yàgg na leen jox ay secret bagg jaaro waaye nag bii da see raw macha allah ndax boo xoolee fa muy jugee la waaw nekkul lu ñuy falsifié jaaro bi xaalis piir lay doon te itam buñ koy liggéey itam danañ ko liggéeyee si sa tur wala si ni nga koy bëggee rek moo xam bu dee wàllu diggante la ñu xam ne nuñ koy liggéeyee bu fekkee ne tam si mbiru bopp la xam ne nuñ koy liggéey te du yam tam ñu jox la jaaro bi rek nga dem ndaxte loolu du la jëriñ dara waaye dina ànd ak ay sunguf wala bain yooyu ngeen gis muy bouteille yooyu. buñ la joxee jaaro bi foog mu ànd ak moom ndax mu mën laa jëriñ ndaxte nit mënoo ko jël dara jox ko rek mu jël takk noonu te du ko mën a jëriñ te loolu boo xoolee sax daanaka du am benn njëriñ du ko mën a jëriñ lépp loo xam ne mu ngi si sant itam amaana mën na ko see ñàkk gis kon képp koo xam ne ittoo nga ko nag incha allah rabbi bëgg ñu liggéeyal la ko bëgg ñu yónnee message si numéro bi di affiché si écran bi incha allah rabbi dañ si dimbalante ay yéen ndaxte ki nga xam ne moom ko yónnee moom kat ku baax la rek dañu siiwur waaw yàlla dogal mu séddoo ko ak ñun waaye nag képp koo xam ne soxla na ko rek bu ñu jokkee dina xool naka la ñuy def ba mën a taw féexe si ñëpp ku si nekk mën see jot ku si nekk mën see am ndax nit ñi dañuy bëgg waaye yenn saa rek pour ñu xaw a sant tuuti sar waaye nag yàlla baax na yàlla dafa ñu taw féex ñun ñëpp yàlla aar ñu sàmm ñu faj suñu aaju si zaar ak si baatin yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla dimbale ñu képp koo xam ne yaa ngi si jafe-jafe yàlla génne la si ñu nekk si biir néegu sëy yàlla neexal sëy yi ñu bëgg a sëy yàlla dogal ñu sëy ñi nga xam ne dañoo feebar yàlla wéral leen ñu ne si jafe-jafe yàlla génne leen si kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh